asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine fukki fan ak benn ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fukki fan ci février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. lii ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi: yow yàlla, sa yërmande laa yaakaar, yàlla bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xef a xippi, yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku gént gis ma ci ay nelaw gis na ma, ndax seytaane mënuma nirulu. xadiis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani fa inna shaytaana laa yatamassalu bi. muttafaqun alayhi. waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h48 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. timis 19h12 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. gee 20h23 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekku Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 19h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen. amin.